Leite, eu me lembro de um tolo aí. Yeah.
来你们那个狂欢的麦，我哪能够去呀？Sen jëfin daal anu ma si sacc rek noor kat sen trousse si sax dafa noor sen jëfin noor kat noor kat deglu bobu baax fek ñaari fan bo fayul nañ yegu sa jaar poste ba nga fay ñu soko bay bañu ma len pay ñaar at yeb neet baaxul ken amul drone di baaxul mënu ma len pay wo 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 doxal fi jëlal faxa fi jëlal fi dorna fi dorna poussal pion bi doxal pion nouvelle organisation technique kaolo bois agricole du terrain n o t k a Diligay te se liggey fayul la ci war mel na ni nek ni jam ah kon bok dul jam wara tek sun yumtu way ndax suy ñax di touru te di sang keneen ku dul boromam tak fit jël sa fit fess dama ne ku ñuy noot te si ginaaw neex ci ke sa dëju soofu dugul yow moom du sa jub mukk kon nag wéxu ngir ku bugg a dee wéxu
fo newon ci suba te ne ci dëkk bi dox rek